international en poste. élection yi ngay wax élection yi ngay génn législative yi ngay wax ni par exemple dañ nga ci coono. def nga ci lu nekk mais élection yi gagné wuloo ko dañu wax mën nañu wax ni da nga ko perte yooyu élection muy législative yi ñu génn. ah bien sûr. élection yi noo ko gagné. mais ñëpp koy gagné ñëpp du man may gagné. tête de liste may am c'est toute une liste. waaw. 83 députés la ñu arrivé. waaw. Après 10 ans de pouvoir. 82 83 après. 83 voilà, après. 83 après. Et maintenant 82 d'ailleurs. Voilà. Voilà. Et maintenant 82 donc muy minorité à nouveau. Ok. Mais loolu aussi dañuy jàpp ne liggéeyee ko indi. Parce que nag c'était pas évident man li ma ci daj xam naa ko ak ñama àndaloon lañ ca daj. Responsable ya nekk sur le terrain ñoom it ñu xeex am loola voilà. Mais kon nañ tas assemblée bi demaat seet du woon lu yomb du woon lu yomb du tout non dans un contexte xam nga ni gagné wuloo ko difficile xam nga ni yooyu élection mais ay élection du benn nit a koy gagné ay élection liste moo koy gagné et c'est pas ça le plus important mooy man président Macky Sall félicité na ma dans une instance officielle parce que xam moom ci boppam xamoon na ne du lu yomb lu tax ñeneen ñi ñëwuñ diriger liste bi les autres ils avaient qu'à venir diriger la liste daf ma ko jox ma diriger ko parce que xamoon na ne que am naa aptitude politique yi et c'est pas la première fois saa yu songee combat ma joué ci les premiers rôles. mais jël ci nag ay risques très souvent jël ci ay risques. risques yu mel nan. mais des risques de toute nature. risques yi waaw risques yi lan la. physique mais man ba may déposer ji sa candidature ma nekk son représentant au conseil constitutionnel. guddi googu lu ne xajoon na ci ñi ma àndaloon xam nañ ko dañuy xeex ba bërset ñii yore paaka ñii yore jaas yi et cetera ma jàpp ne sama liggéey dama ko war a def ak i leneen 21 jours ñun dañoo tëj suñu ba tey suma xaru tabaski moo suma ko dañuy jéggi suñu xar yi jour boobu la campagne bi commencé di campagne ba ngoon dem 21 jours nga ne ci tali bi mais loolu quand même engagement la te amuñu ci regret aussi loolu aussi bon la ko amuñu ci benn regret parce que conviction la ñuy doxewuñu leneen bu dul woon conviction kon ba tey ma nit ñu toogaat voilà sa mer nga wan ko ñu dàmp la et cetera nga jàll te loolu la ñu taxawee. D'accord. c'est ça la question ñu xam aussi ne loolu aussi pour suñu doom yi ñuy seetaan ne politique base bi conviction la lii nga bëgg ci sa réew nii nga gëm ne la war a doxee valeur yii nga jàpp ne am na solo parce que loolu it valeur da cee am parce que nit ki bu ngeen àndee aussi kaddu da cee am solo reconnaissance daf ci am solo. mérite daf ci am solo. moom laa jàpp. alors loolu dinaa si ñëw. da nga ni base bi conviction la. mais base bi itam est-ce que du bastion électoral. li ma bëgg a wax mooy est-ce que base bi nekkul ñu ne Aminata Touré kat Grand Yoff voilà mooy base am Aminata Touré kat base am mooy Kaolack wala Aminata Touré base am mooy voilà mooy Ndar wala mooy feneen. est-ce que loolu bokk ci man suma base dama jàpp ne Sénégal. non man jàpp loolu dafa yomb non attendez attention honorable loolu nga baal ma mais loolu dafa yomb. doucement fii gis nañ fi ay président de la république yu musula nekk maire yu musula président Macky Sall ma ngay yeewoo Mermoz fa la am kër depuis mu nekkee président bureau de vote ba ca bopp koñam du ko gañe Benno du ko gañe mënuma jàpp ne voilà c'est le président qui est sanctionné c'est l'ensemble du territoire man jàpp naa ne amul kër gu ma amul sympathisant parce que jàpp naa ne am na ñu partagé ni ma gisee politique jàpp naa ne am na ñu partagé ni ma jàppee ne valeur am na solo ci politique jàpp naa ne am na ñu partagé ne voilà sama doxalin ci politique ak sama voilà ni ma jàppee politique am na ñu ma ko partagé te jàpp naa ne ci këru Sénégal yëpp am na ba tey et bari nañu ñoo xam ne ñii noonu la ñu gisee politique. man loolu laa jàpp ne base politique. mais ça c'est pas ça. mais pourquoi nga wuti ko Grand Yoff uti nga ko Grand Yoff. mais d'abord lu tax nga ko doon uti donc bi nga xamee ni sa base Sénégal. parce que da ngay contribuer. mën naa nekk ci 552 communes yëpp mais ni ma jàppee ne am naa base Kaolack jàppee naa ne amee naa ko base Sédhiou amee naa ko base Kébémer amee naa ko base Tamba parce que di nga fa am ay sympathisants te xam nga li ëpp solo nag jamono ji ñu toll ku jàpp ne am nga base da ngay nax sa bopp sénégalais yi kenn moomu leen moo tax da ngay gis koo xam ne kii dañu koy fal tey mu ne fii sama base la ëllëg électeurs yi voilà weddi parce que kenn moomu leen la notion de base pour man. non doucement. c'est pas parce que amoo base rek que base amul importance. non mais bon. c'est pas parce que amoo. defe naa ne quand même. waaw defe naa ne quand même il faut aussi ñu voilà. voilà ñu jàpp aussi les avis des uns et des autres. d'accord li ma jàpp. man fii ci Sénégal. nee naa leen
am naa des gens beaucoup de gens qui se reconnaissent dans ma manière de faire la politique c'est tout le président Abdoulaye Wade il a été président de la République mais combien de fois il gagnait Kébémer ba mu daan woote voilà amul base il est devenu président quand même yéen tamit et voilà mën ngaa am base dans ton village di ko gagner tous les jours avec 500 électeurs keneen que perte avec 15 000 électeurs ka gagné 500 yi moo ëpp base ka am non du loolu c'est-à-dire loolu aussi ku koy def non c'est important di nga nax sa bopp parce que d'abord la notion de base mooy ñii maa leen moom lu ma mën a def attitude bu ma mën a am dinañ ma woteel loolu amul fenn élection yi gis nañ ko ci élection locale yi amut nit ñi da ngay mën a doxale ni ñu jàppe ne moom nga war a doxale ak ñoom ñu woteel la wala du ñu la woteel et c'est leur droit et c'est important d'accord alors honorable député position bii nga am tey ci 3e mandat bi est-ce que boo nekkoon présidente assemblée nationale di nga ko am mais est-ce que mos nga maa dégg ma de wax leneen non man damay laaj rek mais évidemment que mais su ma bëggoon kon président assemblée nationale damay wër plateau yi di def yi ñuy def ñoom ah oui le président de la République a droit de faire voilà un 2e quinquennat bien sûr que su fekkoon ne loolu mais man dégg naa la nga nuancé ci quand même mais ni nga ci catégorique nii nuance non yow waneel ma fu ma nuancé ci loolu